weltinama ha noon wonɓe fulɓe e ƴewɓe fulɓe kala ɗo gorko pullo woni kala ɗo debbo pullo woni weltinama lo ɗum noon ko meeɗi tan ƴettete ko lekki haali ala hen ɗen fof yowata keddo haaleɓe ndi albarka albarka Kaolack Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe yeeɓiyankoɓe Dental Dine TV ko salminde on e juurade on e yafnade goto kala e moɗon e wiide alhamdulillahi rabbil alamin. En garti kadi e yewtere men hande koɗo galle men hande noon ko musidɗo men giɗe men sabu Allah koɗɗo e legal men he o wiyete ko Abdussalam omo yette Ba jogoni kaɓorɗe ɗe ko musidɗo meɗen giɗo meɗen sabu Allah Abdul Aziz Khumma. Hande noon koɗo galle hande o ari haalde ko faati e leɗɗe holno an neɗɗo jiɗɗo dañi leggal no mbatta ha daña leggal e holno leggal ngal awirte holno renirte e geɗe baɗe noon so naati e gollal ngal mo ha geɗe baɗe noon inchallahu taala. Kanko noon ko halpular kono ko halpular judde jeeri mi gaña noon haala pular ha ɓooye wooda ko saggi hen ko ɓuri nande ko tan ko wawi haalde ko o rokke ɗum o haalir ɗum ɗemgal jolfe ngal mbeɗa enen fof nanen ɗum ko yiɗi haalde hene gandal ko. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñu ngi leen di nuyu di leen di ziyaara yéen ñëpp. am nañu gan boo xam ne bu tudd Abdussalam moom mooy ganu kër gi tey jii ku ñu waral caméra bi mooy Abdul Aziz Khumma kon ñu jublu si waxtaan bi. Abdussalam ñu ngi lay nuyu di la ziyaara nga yeggali sa kaddu nuyo si Dental Dine TV ñu tàmbali waxtaan insha allahu taala. waaleykum salaam Thierno Yahya. asalaamaaleykum mboolem internet yi donc ñuy seetaan Dental Dine TV di leen sant di leen gërëm di gërëm bu baax aussi Thierno Yahya ci initiative bi nga xam ne moom la jël depuis 2016 ba léegi muy góorgóorlu ci lii donc ni ñaan yàlla na ko yàlla jëmale kanam ba lim ci séntu mu am lu raw njortom. donc ñu ngi gërëm ñëpp ñu ngi sant ñëpp vraiment ñu ngi rafetlu vraiment invitation bi di gërëm aussi ki nga xam ne moom mooy technicien bi nga xam ne mooy caméraman bi donc ñu ngi koy sant mu ngi koy gërëm bu baax a baax. Abdussalam Ba léegi nga wax ñu sa tur sa sant sa tur waajur yi ak fi nga jaar ba yegg si wàllu garab. waaw loolu moom dina neex a wax parce que man maa ngi tudd Abdussalam Ba maa ngi juddoo fii ci Nimzaat di doomu Thierno Ibrahima Ba mu nekkoon imam jàkka ji donc ak Abi Diallo donc muy sama yaay donc dëkk fii Nimzaat juddoo fii laa jàngee aussi ba pare jëkk fi dem jàngee encore Ziguinchor donc ci wàllu njàng foofu laa jaar ba ma paree foofu aussi ci laa jógee Ziguinchor ñëw dellusiwaat Kaolack nekk nag di liggéey ci ay programme donc fii laa nekkoon depuis boobu léegi donc mu paree Eaux et Forêts damaa ñëw nekk ci programme yi donc nekk naa ci état
ñaari at ba ma jógee foofu ma bàyyi dem nag ci programme yi moom mooy projet yi donc boo xoolee depuis 2003 ba léegi maa ngi ci projet allemand yi ba 2010 donc 2003 ba 2010 programme allemand yi ci laa nekkoon moom commencé woon naa par Pagerna jóge Pagerna dem PSACD ba mu fa jógee dem Peracot laa liggéey ba nga xam ne ñoom bëggoon nañ yaatal li nga xam ne moom la ñuy def ci lañ ma jëlee nag yóbbu ma Fatick ma nekk fa conseil en aménagement participatif ci conseil régional Fatick boobu projet bi mu ngi bëgg a jeex moo xoon ne dafa bëgg a yaatal yëfam comme conseil régional structure la boo xam ne dana fa yàgg dina fi nekk état ma ko moom donc ñu jébbal ma leen pour ma continuer liggéey ak ñoom ci loolu donc fu laa jógee ba ma pare conseil régional aussi en 2015 ba nga xam ne ni ñu ko wax di acte 3 de la décentralisation ñëw na ci lañ ñu arrêté conseil régional yóbbu ko li nga xam ne moom mooy def ko ay département ci lañ ma jëlee yóbbu ma conseil départemental de Foundiougne ma nekk fa aussi conseil en aménagement participatif man maa leen doon xelal ci wàllu lépp lu jëm ci wàllu environnement donc ba ma fa jógee aussi liggéey ak ñoom département Foundiougne yëpp ci lépp loo xam ne jëm na ci commune yi maa leen doon gunge ci wàllu environnement ba ma fa jógee nag ci laa ñëwaat ARD mooy agence régionale de développement de Fatick ma nekk foofu aussi ñu indi ma fa depuis 2016 ma nekk di liggéey foofu ci wàllu aménagement ba léegi nekk responsable de la composante de gestion de ressources naturelles donc lépp lu jëm ci wàllu àll gàncax man lañ ko dénkoon maa leen doon gunge maa doon xelal collectivité yi parce que dañuy wax ne ARD moom mooy bras technique mooy dimbale lépp luy maire yi donc man dama nekkoon foofu di leen gunge aussi ci wàllu renforcement de capacité former élus ci li nga xam ne mooy gestion de ressources naturelles ci jëm nu ñuy saytoo àll nu ñuy rehausser reboisement donc loolu laa nekkoon di leen di jàngal ba tey ji vraiment Fatick bokk na ci région yi nga xam ne ñoom ñoo gën a avancé ci wàll li nga xam ne mooy gestion de ressources naturelles donc foofu mooy jaar-jaar yi nga xam ne daal jot naa ko def ci région de Fatick voilà. waaw ban école nga doon jànge waaw jàngee naa école Ibrahima Diouf Fatick xama fële ni ñu ko xati Kasnack moo fa jógee après laa dem lycée Valdiodio Ndiaye ma jógee lycée Valdiodio Ndiaye après laa dem école des eaux et forêts fële ñu ko xati sax Ziguinchor donc foofu laa jàngee ñett ba pare foofu nag laa dellu si waat nekkaat naa jàngaat naa aussi ay formation yoo xam ne en ligne la ISEC def naa fa ba am ci licence ci wàll yi nga xam ne mooy jëm ci management donc def naa ko foofu donc ci laa continuer nag nekk ci liggéey ak ARD ak yooyu. léegi jot ngaa tukki wala tukki wolo ci réew yu mel noonu. waaw tukki naa ci ay réew yu bëri nag ci wàllu programme yi donc dem naa Burkina Faso ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu jàngi toujours dama gëstu ju woon ci li nga xam ne moo jëm ci wàll nan la ñuy saytoo àll nan la ñuy taxaw àll donc dem naa biti ba ma fa jógee aussi dem naa Guinée Bissau waaw dem naa aussi Niger donc réew yooyu yëpp dem naa fa pour gëstu ji li nga xam ne moom mooy jëm ci wàll ni ñuy saytoo àll Guinée Bissau nag moo fay dem moom ci wàll li nga xam ne woon moo doon ci wàllu mangrove yi mooy mangue yi nan la ñuy def ba mangue yi mën a baax mooy garab yi nga nekk booru géej gi donc def naa Guinée Bissau def naa Gambie aussi côté boobu donc vraiment ci wàllu lépp lu jëm ci wàllu lii taxawal gàncax moom vraiment am nañ ci xam-xam bu baax a baax gëstu nañ ci bu baax a baax ba tey ji vraiment nekk nañ ci région pilote yi au niveau du Sénégal actuellement au niveau lu jëm ci wàllu aménagement participatif des forêts. léegi ba nga jàngee ba ñibbisi ban métier nga njëkk jàllale. waaw ba ma jógee école fàtte naa am na benn parcours bu gàtt bu ma def mooy jaay naa boutique def naa boutiquier donc jaay naa ay ñaari at ñetti at mooy ñaari at ci laa bàyyi nag après dem di fi eaux et forêts yi door a dellu si mais bu ma jógee foofu ba léegi ma vraiment ci wàll projet yi rek laa nekk ginnaaw bu ma paree Diourbel ci eaux et forêts yi damaa continuer nag nekk ci vraiment ci li nga xam ne moom mooy projet yi ak programme yi waaw ci laa nekk di liggéey boobu ba léegi daal parce que développement daal mën naa wax ne maa ngi liggéey ci développement il y a 20 ans de cela maa ngi ci développement rek laa nekk ci wàll nan la ñuy def ba nit soqaliku ba nit àll yi nekkaat àll ba nit ñi nekkaat ay nit ba vraiment rafetal dundu doomu aadama ci loolu daal lañ nekk boobu ba léegi waaw. léegi àll bi gisoon naa ngeen di def ay yàmb. yooyu nag. waaw loolu yëpp ci li nga xam ne njëriñ ñu nekk ci àll la donc njëriñ yoo xam ne doomu aadama yi mun nañ ko jëriñoo ci li nga xam ne day jóge ci àll maanaam danañ jàppale askan bi ci li nga xam ne nan la ñuy defee ba mun a def ay lem te fekk duñ yàq àll parce que bu njëkk boo seetee nit ñi dañ doon ñër rek di taal rek buñ doon ut lem dañ doon taal rek
mais finalement léegi dañ leen di former ba nga xam ne dootuñu taalati parce que buñu taalee nañ yàq àll bi non seulement dañ yàq àll bi mais dañ yàq aussi mala yi nga xam ne moom mooy yamb yeeg yooyu alors que yamb yi bu ñu fi jógee dundu doomu aadama dootu mun a nekk donc moo tax vraiment former nañ leen ba nga xam ne da nga mun a am lem te doo yàqal li nga xam ne mooy yamb yi donc léegi loolu ban yoon ngeen jaaroon si formation boobu. waaw loolu yëpp ay formation la former nit ñi sur l'apiculture moderne maanaam nan la ñuy defee ba nga xam ne da nga mun a monter say kees nga mun a invité yamb yi ñu mun a ñëw dugg ci biir defaral la lem parce que ñu bëri dañuy jaawale parce que dañuy foog ne lem ay gannaaw kër yamb la te demeewul noonu yamb ay garab lay jël jaxase donc ay garab lay jël ndox mélangé ba defar ko li nga xam ne moom la war a dundee parce que loolu aussi nit ñi war nañ ko xam lem boobu nga xam ne yamb da koy defaru ko pour nit daf ko defar pour boppam la ko doon defar maanaam boo xoolee période bi ñu nekk mooy hivernage bi yamb yi dootuñ génnati donc dafa mel ni rek yow nit ni ngay defaree sa kii ni ko waxee sa sàq pour loo dundee maanaam noor gi yëpp wala nawet bi yëpp da nga béy mais dajale ko def ko sàq pour loo dundee ci noor gi yamb yi aussi xam nañ ne duñ mun a génn nawet bi dañuy defar li nga xam ne moom la ñu war a dundee donc seen kii bi yëpp dañ koy defar def ko ci ay sàq ñoom it pour su nawetee suñ génn seen ñetti weer yooyu ñu mën a toog mën a am lu ñu lekk ak lu ñu naan donc moo tax toujours apiculteurs yooyu dañ leen doon wax ne bu ngeen di dem di uti lem aussi fexe leen ba bu ngeen fa fekkee ñaari kilo wala ñetti kilo jël leen benn kilo bi ngeen bàyyi ñaari kilo yi parce que bu ngeen ko jëlee yamb yi dinañ dem seen yoon parce que dootuñu am luñ dundee loolu yëpp nag dañ leen koy jàngal parce que boo ko jàngalul nit aussi loolu moo tax vraiment xam-xam dafa am solo balaa ngay dugg ci mbir donc loolu vraiment c'est important parce que dañ ci ñëw ci wàllu garab yi sax pour xamal nit ñi lan mooy garab je pense que c'est important aussi quoi. léegi yamb yooyu da ngeen di am jumtukaay yu ngeen am pour defar ba yamb yi ñëw lu ngeen def ba yamb yi ñëw si yéen ba ngeen mën a defar loolu. waaw xam nga dafa am ay techniques yu ñuy def maanaam ay kees la ñuy monter ay kees yoo xam ne dañ koy defar comme genre néeg la xam nga nit ku la boo ko defaree néeg tey sa néeg bi sax boo ko defaroon ba mu baax boo ko bàyyee am na noo ci def yamb yi mun nañu installé wu parce que ñoom fu ñu dugg rek ba installé wu lañ bëgg defaral leen ay baguette defaral leen ba li nga xam ne defaral leen ndox jegel leen ndox defaral leen ay siir aussi li nga xam ne moo leen di xëcc donc yëpp ay matière la yoo xam ne dañ koy dugal ci biir léegi sa fi yamb bi fu mu toll rek su ko loolu xeeñee day ñëw donc su ñëwee rek après dugg ci biir boobu nag ci lay nekk di defar boobu moom ci lay dem nag ba defar baguette yooyu yëpp ba ñu baax suñu da ngay gis ay kees yoo xam ne dañ am ay fukki baguette ak ñeent wala fukki ak yooyu donc ci yooyu lay dundee yooyu la ñuy defar ba mu baax pour ñu am luñ dundee ñoom aussi ak luñ léegi ñoom yamb yi xam yamb day matte. tey booy dem ci alalu jàmbur je pense que am na ay matuwaay yooyu jël parce que yamb yi aussi ay am nañ seen i garde comme ni ngay amee sa kër am say garde corps ñoom it am nañ seen i garde yoo xam ne boo leen jubee dañ lay attaqué léegi nag moo tax vraiment dañuy defar ay tenues yoo xam ne yamb yi dootuñu mun a buñ la attaqué aussi duñ mën a yegg duñ mën a yegg si yow tenue boobu dañ koy defar ba nga xam ne du la teree gis da nga gis ne ay grillage la ñuy def si kanam yow yamb bi ñëwee du mën a yegg si yow donc yow nga mën a dem liggéey ba pare nga dem sa yoon fekk du la laal très souvent nag dañuy conseiller aussi guddi lañ koy def parce que boo ko defee bëccëg mun nga yamb yi mun nañ attaquer nit ñi mais fekkee nit ñëpp tëdd nañ boobu lañ koy mun a def pour mun a dem mun a sécuriser ñi nga xam ne ñoo nekk ci alentour yi. léegi kees yoo ngeen def dafa am diir bu mu war a jël pour yamb yi mën a am jur si biir wala dafay. waaw kees yooyu boo ko dugalee donc normalement dañuy wax ne at bi mun nga ci am ñaari yoon. loo récolté lem fekkee ne liggéey bi jaar na yoon yamb yi bëri na mun nga am ñaari récolte ci at bu nekk mais nag très souvent nit ñi fii benn récolte la ñuy gën a bëri di def mais nag ñaari récolte fekkee liggéey bi jaar na yoon rek ñaari récolte mun nga ko def maanaam mun nga récolté bi toogaat ay juróom-benn weer wala ñeenti mu amaat nga ñëwaat dindiwaat fekkee dindi woo lépp loo tax ñuy tere nit ñi dindi lépp da ngay dindi bàyyi fa mu yamb bi bu ñëwee du xam ne dindi nañ lu bari da ngay dindi tuuti bàyyi fa après moom bu ñëwee day continuer liggéeyam rek day continuer liggéeyam ça fait que boo beneen yoon nga ñëwaat encore dindiwaat mais boo dindee lépp rek day gedd moom mu dem yoonam donc loolu aussi c'est li ñuy jàngal nit ñi la pour ñu mun ko xam bu baax a baax balaa ñuy attaquer li nga xam ne moom mooy Russie. léegi bu ngeen def loolu si àll nga ko defee wala si biir dëkk la ngay defee. waaw bu njëkk ba dañ ko doon defee ci àll rek mais boo xoolee tey mun nañ ko def ci biir tool yi parce que am na ñoo xam ne seen biir tool la ñuy installer ay riche parce que yamb moom dafa di boo ko laalul rek. du la boo ko deful boo tooñu rek du la gaañ moom boo ko tooñu du la attaqué mais boo ko tooñee rek la lay attaqué am na ñoo xam ne ay riche la ñuy installé seen biir tool bu période exploitation jotee dañuy dem rek dindi li ñuy dindil bàyyi fa yamb bi continuer liggéey bi mais sinon moom ci àll yi wala ci mànga yi rek lañ koy dugal
fi nga xam ne nit ñi duñ fa bëri tànk parce que aussi bu nit ñi bëree tànk dafay dañuy yàq lu gën a bëri très souvent aussi ñun dañ koy utiliser aussi comme ay garde maanaam àll yi suñ bañee nit ñi yàq ko dañuy installer ay riche ci biir àll bi maanaam day defar lem en même temps aussi di protéger àll bi parce que nit bu demee bëgg a yàq ñoom dañuy attaqué donc loolu aussi importance la yamb ci biir ci nga xam ne mooy àll gàncax gi. léegi si yamb bi amee lu mu denc si biir kees gi bu ngeen koy génnee yan jumtukaay ngeen di def pour génnee loolu. waaw loolu aussi bu demee ba nga xam ne yamb ki bi ñor na danañ ko génnee suñ ko génnee def ko extracteur ñu xelli lem bi nal ko ba nga xam ne génnee siir bi aussi li ñuy wax siir suñ nalee lem bi ba pare après dañuy génnee siir bi dañ koy jaay lem bi aussi dañ koy jaay donc am na bagage yu bëri yoo xam ne ci biir dañ koy liggéeyee ci siir bi mais lem bi aussi lu bari dañ ko ciy liggéey donc moo lay wax ne njëriñ kese la amul dara luñ ciy sànni siir boobu aussi dañ koy defaraat sax ba mu baax delloowaat ko ci riche yi très souvent dañ koy utiliser pour riche yi pour xëccaat yamb yi parce que xet da boo xam ne mooy xëcc yamb yi comme sondel la aussi dañ koy defee sondel aussi donc noonu la bindoo quoi. léegi am nga machine yoo xam ne dafay defaraat loolu wala. waaw am na ay machines yoo xam ne extracteur la ñoom ñooy dindi loolu yëpp xeli lem ba mu set après ñu filtré ko ba mu baax ba nga xam ne vraiment lem bu mucc ayib lay doon buñ ko génnee doomu aadama yi dinañ ko mën a lekk bu mucc ayib te duñ am benn jafe-jafe. parce que loolu aussi c'est important. léegi am ay magasins yoo xam ne suñ leen bëggee xool ñu fekk leen fa wala. waaw am na ay unité de transformation ay unité apicole donc ay unité yoo xam ne vraiment pour loolu rek la donc dafay am ay chambre yu bari yoo xam ne fii lii lañ ciy defee fii lii lañ ciy defee fii lañ ciy defee fii lañuy ba da ngay dem ba nga xam ne fu ñuy solee pot yi mooy fu ñuy defee conditionnement am fi la ñuy dugalee lem bi defal ko ci ay pot yu rafet yoo xam ne bu génnee jaay rek dañ koy def donc loolu ay unité la yoo xam ne vraiment dañ koy def ci biir ci dañ koy accompagner askan bi aussi quoi. waaw si biir garab bi gisoon naa ngeen di xeex àll bi ba nga defal ay fourne jàmbaar yooyu lu taxaw nga defoon fourne yooyu. waaw loolu aussi beneen mbir la boo xam ne parce que dañoo gis ne suñ gàncax gi liñ ci am bëreetul àll yi bëreetul lu gën a bëri yàqu na fu mu toll nii léegi nag te nit ñi dañuy gën a yokku soxla yi di gën a bëri léegi nag technique stratégie bi ñu amoon rek mooy fexe ut loo xam ne dafay économiser maanaam foo doon utee charrette pour togg ci weer au moins boo defee charrette bi mun na laa defar ñaari weer ak fourneau yi donc fourneau yi dinañ économiser ba 50 ba 60% maanaam booy toggee fourneau yooyu day sakkanal matt mi foo doon utiliser charrette pour def weer da nga mën a def charrette pour ñaari weer donc loolu tax vraiment foyer yooyu aussi ñu ngi koy gën a yaatal te non seulement yemul foofu rek mais aussi dafay setal gox yi fi ñu koy toggee da ngay gis dafay set parce que te saxaar si du bëri parce que saxaar yi aussi feebar lay indi ci doomu aadama yi donc yooyu yëpp vraiment ay matuwaay la yoo xam ne fourneau utilisation fourneau yooyu dina ko wàññi bu baax a baax a baax a baax. alhamdulilah léegi nag si wàllu garab yi ban boor la gën a féetewoo. waaw fu mu toll nii Sénégal mun nañu wax ne garab yi ñu gën a ëppee côté Casamance côté zone boobu foofu la garab yi des léegi lu gën a bari ak oriental bi loolu yëpp nag je pense que ñu waxtaan aussi ci li nga xam ne mooy lan mooy garab doomu aadama yi xam ko ba pare parce que dama yaakaar ne fii ku xamoon fii il y a 30 ans ci ginnaaw sànq maa ngi doon déglu Ismaïla mu ngi wax donc amoon na fanweeri at ci ginnaaw boo xoolee fii yëpp ay mango la woon yow sax nga ko ay mango moo amoon ci dëkk bi ay vraiment fii yëpp dafa rafetoon lu taxoon nag moom mooy nit ñooñu xamoon nañ lan mooy garab mais dama gis ne léegi nit ñi dañ leen xaw a soriloo un peu la nature lu ko li tax nag loolu moom mooy habitation yi kër yi ñuy tabax dagg nañ garab yëpp nit ñi amatuñ garab yi amatuñ fu ñu nekk nit ñi ñoom ñoo installé wu ak bâtiment yi ñoo installé fi nga xam ne garab yi fa la ñu waroon nekk loolu yëpp nag damay yaakaar ne ñàkk a xam lan mooy garab moo tax parce que dama xam ne doomu aadama bu xamoon lan mooy garab je pense que du ko soril boppam mukk dañuy wax ne garab mbindeefu yàlla la rek comme ñoo ko tàmmee di wax toujours mbindeef la comme niñ bindee doomu aadama noonu lañ bindee garab dafay juddu dafay màgg dafay màggat dafay feebar dafay dee donc nit ni muy juddoo di màgg di màggat di feebar di dee garab aussi c'est la même chose donc ba tax nag ni li ngay soxla ci wàllu njëriñ ci garab dafa jéggi dayoo parce que dundu doomu aadama mënut a nekk mukk te fu garab amul da ngay xool tubaab yi sax dañuy xool bu njëkkee ñëw ca kër bu dëkk si sax su amul verdure duñ fa dëkk maanaam kër goo xam ne miir kese la bâtiment rek la noonu duñ fa dëkk donc moo lay won ne kon njëriñ bi nga xam ci garab la damay wax toujours njëriñ bi jiitu sax ci li nga xam ne mooy wàllu garab
mooy tey boo demee ba nga xam ne tey suuf si tey gis nañ ne érosion yi bëri na maanaam yolnde yi bëri na ndox maa ngi yóbbu rek parce que sànq dégg naa ci benn émission ñu ko doon wax gis nañ ne garab amatul parce que garab yi ñoom ñoo doon atténuer li nga xam ne moom mooy taw yi buy ñëw doolee taw bi buy ñëw bu jógee ci asamaan di wàcc xobu garab yi ñoom ñoo doon wàññi dooleem maanaam muy mën a wàcc ndànk ci kaw suuf si di mën a utiliser di mën a wàcc ndànk di rogaat ndànk te fekk du di infiltré wu ndànk-ndànk mais fu garab amul nag moom day ñëw ak doole rek yóbbu suuf dafa nekkoon lépp donc loolu bokk na ci li nga xam ne njëriñu garab la woon mais aussi dafay reen yi dañ doon fixer suuf si boo déggee Casamance tey mu bëri ndox mi suuf di yóbbu suuf su bëri c'est parce que dafa am ay garab yoo xam ne dañ fa taxaw su taw bi ñëwee day wàññi doole taw bi ba bu wàcc suuf du am problème mais aussi reen yi dañoo téye suuf si ba nga xam ne su ndox mi ñëwee du mën a yóbbu suuf si mais fi mu toll nii soo xoolee suñu koñ bi li ko gën a jafe-jafe bi ñu am yëpp mooy amuñu garab bu fi nekk donc bu ndox mi ñëwee rek day yóbbu suuf si donc parce que amul dara lu mën a téye suuf si je pense que loolu bokk na ci li nga xam ne dafay gën a sonal doomu aadama te yaakaar naa ne aussi ci ñàkk xam bi ba léegi njëriñ bi garab am dañuy wax ne li ñuy wax oxygène ak mooy di doomu aadama di noyyi garab moo koy jox maanaam li nga xam ne oxygène la doomu aadama moom la soxla bu bëccëgee moom lay noyyee bu guddi aussi moom lay noyyee donc moom la koy garab di jox garab aussi li mu soxla mooy lii doomu aadama di bàyyi maanaam tey li ngay soo noyyee nii boo bàyyee mooy gaz carbonique gaz boobu garab moom la soxla n'est-ce pas te garab bi moom bu bàyyee moom oxygène lay bàyyi moom bu bàyyee oxygène yow oxygène boobu nga soxla kon ça veut dire que yéen ñaar vous êtes complémentaires ay ñaari mbindeef lañ yoo xam ne da ngeen di jàppalante maanaam bu kii bàyyeekee rek du mën a dem moo tax nag dañuy tere sax très souvent dañuy wax guddi yéen a yem soo xoolee guddi nag moom yéen a bokk li ngeen di dund maanaam da ngay soxla oxygène moom nu soxla oxygène moo tax dañuy tere garab ku fay toog guddi soo déggee ñu ne doomu aadama mu toog ci guddi garab loolu la du rab du leneen mais garab gi day tàng soo sootee day tàng guddi parce que dafay soxla oxygène comme ni nga soxla oxygène moo tax yooyu yëpp dafa baax nit ñi xam ko xam njëriñ gi si nekk ba nga xam ne vraiment buñ ñu dund ak moom dañ mën a dund mucc ayib je pense que njëriñ googu buñ ko xamee ci garab rek ci wàllu mbéy ba léegi gis nañ ni engrais gi ñuy utiliser tey ji engrais chimique bi fekkoon na tool yi bàyyi woon nañ garab yi ca nekk je pense que tey jafe-jafe duñ ko am parce que tool yi su fi garab yi nekkoon dinañ mën a defar des matières organiques parce que seen xob yooyu bu ñu woddee dañuy defaraat suuf si ba suuf si baaxaat ba tool yi mun a am rendement yi baax mais tey tool boo dem tey gor nañ lépp def ay machine di machine yi ñu utiliser moom mooy tracteur yeeg yooyu bu nit ñi xamoon ne garab njëriñ gu mu am je pense que dañ moytu loolu yëpp. léegi si wàllu garab bi ay temps daa gisu taw bi jotee muy ñëw dëndi di ñëw ñoo xam ne ñu ne moytu garab yi waral loolu. waaw parce que ay kii lañ yoo xam ne dañuy attirer maanaam dañuy xëcc maanaam niir sax soo déggee muy wax ne place bi nga xam ne moo ëpp garab lu tax ñu ne moom mooy taw nit ñu bëri dañuy wax ne garab fu garab yi am rek moom mooy taw effectivement lan moo ko indi du garab gi mooy joxe taw bi mais dafay xëcc niir yi parce que niir yi bu ñuy jàll fi gën a jege rek moom moo leen di foofu la ñuy wàcc donc buñ diisee rek garab yi ñoom ñoo leen di xëcc ñu wàcc donc loolu moo tax koo xoolee fi gën a bëri garab rek toujours moom mooy ëpp taw mais aussi ay attraction yu bëri lay def maanaam tonnerre yooyu ngay dégg loolu aussi bokk na ci li nga xam ne daf leen di xëcc moo tax dañuy très toog ronu garab buy taw ak yeneen donc loolu mbir la yoo xam ne c'est naturel ci dundu doomu aadama la bokk mais nag ça ne veut pas dire que nag ne fu ne rek la tonnerre mun a daanu tonnerre parce que léegi dëkk yëpp am nañ ay paratonnerre fu nekk lay tonnerre di daanu donc loolu yombatul léegi parce que dëkk yi protégé nañ leen. waaw si wàllu garab yi yan garab ngeen taamoo pour jëmbat ko. waaw loolu dafa am solo parce que moo taxoon ma bëggoon toujours waxtaan aussi ci li nga xam ne moom mooy nan la ñuy def ba réussir li nga xam ne moom mooy jëmbatum garab parce que boo xoolee tey jafe-jafe bu doomu aadama yi am yëpp moom mooy dañoo xamul xeetu garab bu nekk dafa am fu mu mën a nekk parce que tey Thierno Yaali peut-être ku la yóbbu woon Suède ci moins de 10 degrés da ngay dee wala balaa ngay miin da nga sonn parce que du sa place su dund nit ku ne dafa am condition yoo xam ne ci ngay dund condition yooyu nag bu teewul rek moom mooy indi nga am jafe-jafe garab yi aussi c'est la même chose te am na garab yoo xam ne boo leen dugalee ci zone boo xam ne dafa am xorom garab yooyu duñ fa mën a dund parce que xamuñu loolu n'est-ce pas bu am na garab yoo xam ne aussi boo leen dugalee ci foo xam ne day taa ndox aussi duñ ko mën a nekk moo tax pour nga mën a réussir reboisement loolu yëpp dañ ko ciy boole dafa doon loo xam ne mënut a ñàkk parce que soo ko deful rek moom mooy indi échec yi ngay def yëpp parce que tey jii da ngay gis rek ku jóg rek
dëkk ca tan ba sax ne la may ma ay garabu mango mu wóor na la bu yóbboo mango foofu du réussir parce que mango mënut a dund ci xorom soos donc moo tax yooyu yëpp nag technicien bi daf la war a xamal lan mooy il faut nga xamal ko condition yi tax nga koy laaj garab bi soo ko joxul rek moom mooy indi jafe-jafe yi nga xam ne loolu nag li tax mu mun a réussir loolu yaakaar naa ne bokk na ci li nga xam ne moom mooy information sensibilisation parce que li njëkk ci mbir mi yëpp moom mooy nga fexe ba informer nit ñi parce que da ngay dégg ne Nimzaat def nañ reboisement wala quartier def nañ reboisement wala ngay dem ci yeneen gox ñu ne def nañ reboisement ay ati at mais mënul fexe ba réussir parce que lu tax mënut a sotti c'est parce que nit ñi peut-être dañoo déggoowul ci mbir parce que nit ki boo koy defal il faut nga mu xam li nga koy defal lan la pour mu mun cee ànd il faut nga waxtaan ak moom ba pare parce que tey man bu ma bëggee def reboisement Nimzaat te waxtaanu ma ci ak waa Nimzaat bañ jox ma seen feu vert su ma fi indee garab aussi damay yàq rek donc moo tax li ci jiitu mooy information sensibilisation tey suñ comme ni ñu amee rajo bii tey ni ñu amee télé bii nii mun a waxtaan ak askan bi wax leen xamal leen lan mooy njëriñu garab pour kaa ñu fi indi garab ba ñëpp adhéré en ce moment boo indee garab rek day yomb pour ñu mun ko garab comme garabu xëy dañuy rëy garab yooyu nag comme dañuy rëy seen kii buñ jegalantee dañuy laajte moo tax dañuy wax toujours bu dee garab yu mag yooyu na am 20 mètres au moins mu nekk seen diggante bu demee rek dina baax am na garab yoo xam ne nag garab yu ndaw la comme ay garabu mango mun na am diggante bi 8 mètres ñaanam juróom-ñetti mètres wala fukki mètres am seen diggante bu dee yenn garab yi ay sidéem ak yooyu moom mun na ay 4 mètres 3 mètres donc xeetu garab bu ne ak kii am ni UPM di toll rek noonu lañuy distance bi noonu lay toll ko. léegi bu ngeen jëmbatee garab bi ñaata fan la war a nekk foofu ba mu sax. waaw garab ba nga xam ne sax na taxaw na. garab moom normalement boo ko jëmbatee boo toogee 1 semaine ba 2 semaines boo ñëwaatee war nga xam ndax reprendre wala reprendre parce que bu reprendre rek da ngay gis dafay am commencé di jebbi ci kaw loolu tax toujours tubaab dafay wax ne dañuy wax ne toujours dafa am ñetti li ñuy wax étape yoo xam ne da nga ko war a topp garab li ñuy wax évaluation du taux de reprise maanaam boo jëmbatee ba mu am ñaari weer da nga war a toog dem xooli garab gi ndax reprendre na maanaam ndax taxaw na mais normalement fukki fan ak juróom ba ñaar fukki fan bu ko garab defee war na mun a xam nga jebbi wala jebbiwul bu jebbee boobu mooy première étape bi boo demee ba nga xam ne nag noor gi jeex na maanaam traversé na nawet ba mu jeex ba dem ba ci noor bi bay waaj a nawet deuxième nawet di noor gi parce que tey mun ngaa am ci téeméeri garab yoo jëmbat juróom-ñeent fukk yëpp jebbi nañ juróom-ñeent fukki biñ jebbee boo demee ba évaluer taux de kii bi survie bi da ngay gis ne day wàññeeku maanaam foo amoon juróom-ñeent fukki garab da ngay mujj am ay juróom-benn fukk wala juróom fukki garab parce que yu bari dañuy dee ci diggante bi ci noor bi dañuy wax ne aussi soo demee ba juróom-ñetti ba mu am ñetti at nag pour ñu ne garab gi réussir na il faut mu am ñetti at tant que amul ñetti at mun a wax ne garab gi réussir na bu amee ñetti at nag boobu la ñuy door a compter nag ne garab gi réussir na wala réussir. waaw xam nga garab yi danoo bëri yan garab ngeen tànn si dëkk bu nekk garab bi moo fa war a nekk garab bi fii moo war a nekkee boor bi wala loolu amul njàngat si loolu. waa am na njàngat ci garab yi gox gu nekk duñu wax sax dëkk mais gox yi sax parce que garab yi nga mën a réussir Nimzaat peut-être mënoo ko réussir beneen gox boo demee côté Kanda peut-être mënoo fa réussir garab yi wala boo demee coof ak garab yi nga mën a réussir coof ak mënoo ko réussir fi nga xam ne moom mooy Koundam donc dëkk yi rek ci gox yi rek déjà da ngay xam ne yii garab ñoo ko mënoon ak mën a dund parce que boo ñëwee ci gox bi rek déjà am na ay indicateur li ñuy wax indicateur li lay xibaar xeetu garab yi ngay gis rek moo lay xibaar ne yii mun na fi nekk parce que mun nga dugg ci benn gox gisoo benn garab mango da nga xam ne fii du place mango donc loolu xibaar la ba dee woon na fii kon du garab mango mun fee dund wala pour mu dund fi dana jafe lool da nga def ay da nga liggéey lu mucc rëy pour mu mën a réussir foofu donc loolu tax garab bu nekk rek technicien bi day xam ban xeetu garab moo fi mën a nekk parce que tey boo ñëwee Nimzaat gis nañu filao mun na fi dund gis nañ fi koko bi mun na fi dund gis nañ ne prosopis mun na fi dund gis nañ ne terminalia yi mun nañ fi dund donc loolu yëpp ay xeetu garab la yoo xam ne mun nañ dund ci biir li nga xam ne mooy Nimzaat donc loolu je pense que c'est important ñu xam ko même mango mun nañ ko fi def mun nañ essayer dund parce que d'ailleurs maa ngi doon wax sax ren ñu jéem a xool nan la ñuy def ba programmer loolu maa ngi am programme boo xam ne ñuy wax kër gu nekk am benn mango benn limon ak benn sa kii ni ñu ko waxati nebedaay donc loolu bu ñu ko réussir rek je pense que toppatoo parce que biir kër lañ koy def
bi pa moom dootuñu def reboisement ci mbedd mi mais dañuy def reboisement ci biir kër yi kër gu nekk su amee benn mango benn limon ak benn nebedaay ñu xool lan moo ci réussir d'ici déwén ñu xool dan am réussir incha allah. waaw léegi xam nga kër yi dafa bëri ay plan doo am foo jaarale ba gas mun a jot loolu loolu la ma seen xelal loolu. waaw tubaab bi loolu la ñuy wax dañoo ne erreur bi ñu def bi gën a rëy moom mooy ñun dañoo jël bétonné kër yëpp parce que dañoo fàtte ne suuf mbindeef la moom it dafa war a noyyi soo déggee bâtiment yi di toj bâtiment yi di xar loolu moo ko indi parce que suuf dafa war a noyyi soo ko tabaxee fëpp na nga fàtt ko lépp dootul ma noyyi te mu mun a noyyi nag moom mooy tax mu exploser moo tax da ngay gis bâtiment yi bari fissuré nañ fii lan moo koy indi loolu la parce que suuf si dafa war a noyyi bàyyiwuñ ko mu noyyi donc loolu tax soo xoolee ci plan yi mujj yi Macky Sall yi président Macky Sall donc li nga xam ne moom la conseillé woon soo xoolee ci plan yi mujj yi kër yi dañu wax forcément da ngay am foo prévoir garab parce que loolu buñ ko exigé woon rek kon dund bi mun na jaar yoon ñu bañ a topp rek di bétonné rek parce que tant que ñu ngi bétonné rek suuf si dootul mun a noyyi te bu noyeetul rek moom mu indi suñu jafe-jafe dund donc je pense que loolu aussi ñun ñuy tabax daf ñu koy jaral nañu am fuñ toj au moins suñ ko tojee ñu mun fa def garab mun a réussir. xam nga si kër yi da bari ay xale te xale xamul dara ba jëm ba pare mu ñëw mu damm ko xamul dara moom xamul fu kii nga jëmal sa bari ma foog ne papa bi day foofu mu ñëw rek nga dem rek ba buddi ko waaw loolu tamit di nga si xalaat. waaw loolu mën a sàmm. loolu moo tax ma ne dafa baax li ñuy wax sensibilisation information sensibilisation xale dañ koy conscientiser sensibiliser ko maanaam nga yee ko ci li nga xam ne moom mooy li ngay def parce que lu mu xamul loolu moo tax muy def loolu mais boo ko xamalee ba mu xam ne lii mooy njëriñ bi parce que tubaab bi ni ñuy def sooy jëmbat garab da nga koy parrainer sa benn doom ne ko garab gi par exemple tey bu dee rek da ngay dee donc dañ lay jox arrosoir jox lépp bu ndaw arrosoir yu ndaw donc dañ leen koy jàngal ba seen dund ba tax xale boobu du nangu mukk garabam dee donc ñun buñ ci yaree suñ doom yi rek xamal leen ne garab yi ak seen dund ñoom ñoo ànd en ce moment dootuñ nangu garab yi kenn du ko laal sax concurrence lay doon seen diggante mais bu dee da ngaa ñëw rek jëmbat dem sa yoon xamaloo xale yi aussi amul njëriñ xale yi xamuñu buñ xamul buñ xamul moom dañuy ñëw rek yàq waaw loolu tax loolu daal baax na ñu ci yee xale yi bu baax a baax dina xamal lan mooy njëriñu garab je pense que buñ xamee njëriñ bi rek ñoom sax ñuy faral di jëmbat mais duñu kii. léegi nag garab yi nekk si àll bi ñoo xam dañuy dem si àll bi di ko kii gor àll bi nga tam am nga waxtaan ngeen ak ñoom wala. waaw loolu tamit ci liggéey bi ma nekkoon liggéey ci région de Fatick la donc bokk na ci vraiment liggéey bu ñu réussir au niveau de la région de Fatick mooy li nga xam ne conseiller nit ñi ci lépp li nga xam ne moo jëm ci àll yi nan la ñuy def ba taxawalaat àll yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk nañ la ñuy def ba ñoŋelaat àll yi nga nekk fi ñoo xam ne ñoo fi gox yi parce que gis nañ ne loolu rek lañ fi dese ci ay àll donc buñ ko sàgganee li ñu dal ci yeneen yi moom moo ñu dalaat moo tax toujours dañuy sensibiliser loolu tax ma ne loolu moo jiitu sensibiliser nit ki ba mu xam lan mooy njëriñ bi parce que bu xamul njëriñ bi tamit moom day dem di gor rek damay fàttaliku dem naa ci benn dëkk bu ñuy wax Velor def nañ fa ay sensibilisation yoo xam ne dem nañ ba ñi nga xam ne ñoom lañ doon sensibiliser pour ñu bàyyi ngorum këriñ gi góor gi def ma ne ñun léegi dang ñoo yee ba nga xam ne wàllum ngorum këriñ dafa génn suñu xel te ñun objectif bi ñu amoon moom mooy fexe ba loolu génn seen xel ba àll bi mën a taxawaat ñu mun leen defaral ay plan yoo xam ne daf leen permettre ñu mën a defaat këriñ te fekk duñu yàq léegi nag mu ne léegi bañ demaatee nag bay ñëwaat defar plan bi ba pare ñu war a commencer nag exploitation ñoom dañoo dem ba am jafe-jafe léegi fu mu toll nii kan mooy bore di këriñ te loolu moo doon objectif bi dañu waxoon dañ leen di sensibiliser bañ bàyyi buñ bàyyee ñu sensibiliser ne aussi ba nga xam ne dañ dellu siwaat mais fekk day am plan parce que lu amul plan rek moom mooy indi jafe-jafe dund yëpp plan yooyu nag suñ la ko defaree lu ñuy wax plan d'aménagement et de gestion daf lay permettre nga mun a utiliser àll bi te fekk doo ko yàq da nga ko utiliser parce que buñ fàtte ne aussi yàlla lépp lu mu fi bind ñun la ko bindal il faut que doomu aadama bi jëriñoo ko mais daf lay wax ne daf lay yàlla toujours dafay yàqal la xama lekkal naanal mais bul yàq donc garab yi aussi daf ñuy wax lekk leen ut leen ci mais bu leen ko yàq donc noonu nag lañ leen di organiser plan yooyu loolu mooy seen rôle fexe ba nga xam ne askan bi dinañ mun a jëfandikoo àll bi
te duñ ko yàq maanaam mën nañ joxe benn exemple par exemple tey boo amee àll boo xam ne toll na ci fukki hectare léegi ni ñuy organiser dañuy gëstu garab yi nekk ci àll boobu xool garab yooyu ñaata at lañ mën a dund pour mun leen jëriñoo am na garab yoo xam ne dañ lay wax ne mun nañ dund fukki at ñu mun leen jëriñoo léegi nan la ñuy def dañuy jël àll boobu xaaj ko fukki parcelle suñ defee fukki parcelle dañuy wax ne askan bi jox nañ leen côté bii ngeen gor fi ren donc buñ goree fii ngeen gor ren nag di ngeen toog juróom-ñeenti at bu fukki at du ngeen fi ñëwaat maanaam balaa ngeen fii ñëwaat dina fekk àll bi melaat ni meloon donc noonu la ñuy continuer buñ goree bii ren deuxième ñu jël ko déwén troisième ñu gor déwén donc noonu la ñuy def ba fukki parcelle yëpp jeex balaa ngay jeexal sa fukki parcelle ba ngay ñëwaat ci parcelle bi nga commencé woon dina fekk àll bi taxawaat ni mu war a taxaw donc bërëb boobu boo fa ñëwee tey suñu ne fii jaar nañ fi ba gor fi doo ko gëm loolu lañ les plans d'aménagement et de gestion donc loolu aussi lu ñu réussir la au niveau de la région de Fatick parce que tey gis nañ ne peut-être bokkul ci région yi nga xam ne peut-être war nañ fa exploiter parce que tey bu ñuy wax defar këriñ Tamba la ñuy xalaat ak Casamance mais tey région de Fatick ñu ngi fay defar këriñ ku mucc ayib la te fekk ay ci conditions yu baax lañ koy def te fekk ak ndigalu eaux et forêt lañ ko defee aussi donc loolu aussi vraiment bëggoon nañ mu am Kaolack am na Kaolack au niveau de Sambandé def nañ ko Kaolack ci yenn forêt de Dankou donc ay forêt yu bëri def nañ ko fi mais dafa des ba léegi dañ ko war a gën a yaatal loolu nag collectivité yi ñooñu ci mën a dimbale nit ñi ak état bi ci boppam. alhamdulilah léegi nag garab yooyu ngeen di jëmbat danga koy maye wala danga koy jaay. waaw eaux et forêt nag moom garab yi muy joxe yëpp daf koy maye conseil ARD aussi garab yi muy joxe yëpp daf koy maye donc dañ ciy may askan bi mais nag may la ko taxul nga def ci li la neex parce que buñ la koy jox aussi danañ jël say références yëpp ba ñu mën a def suivi période bi yëpp dinañ la mën a woo di la laaj fan la garab gi toll est-ce que garab gi màgg na est-ce que kiiwul dañuy jar ñu déplacé wu sax ñëw xool si garab gi fan la toll donc loolu moo tax gars yi aussi boo leen di jox garab dinañ jël attention ci loolu dinañ def attention ci loolu xam ne garab yi ñu leen di jox forcément waruñ ko mun a def lu leen neex parce que soo def loolu rek gars yi da nga leen jox garab yi ñëw wàccee ko seen kër teg ko fa fàtte ko duñ ko jëmbat sax donc balaa ñoo koy jox dañ la wax lu leer boo ko jëlee aussi na nga xam ne boo ko jëmbatee dañuy la suivre ñetti at yëpp dañ lay topp ba garab gi fu muy màggee. léegi si wàllu garab yi xam nga garab la ñuy defaree këriñ bi. këriñ boobu nag yan jumtukaay ngeen yore bu defaree këriñ fekk du ngeen laal garab yi. waaw bari na ay xeetu yeneen alternative maanaam ay jumtukaay pexe yeneen yu ut yoo xam ne dañ koy def te fekk duñu laal garab yi mais xam nga dañuy wax ne garab aussi xam nga waxoon naa ci départ bi garab luy dund la luy màgg la luy màggat la luy dee la te yàlla daf ñu ko defaral aussi balaa muy dee ñu mun ko jëfandikoo donc moo tax ñu mun cee def këriñ mais nag balaa boobu dañuy wax ne aussi pour dimbale askan bi am na ay xeetu këriñ ñuy def ay këriñu ñax la wala xottu gerte yi defar transformer këriñ wala ay yeneen xeetu ñax yoo xam ne vraiment dañ ko transformer def ko këriñ moom mooy biocharbon bi donc yooyu aussi ñu ngi koy développer bu baax a baax mais yaatuwaay gi moo des parce que nit ñi pour mu concurrencer ak charbon de bois dafa xaw a jafe parce que këriñu matt bi lim mën peut-être yële duñ mën lu mën toll noonu dinañ xaw a jege rek mais duñ mën lu toll noonu te bee mooy gën a gaaw toujours ci li nga xam ne mooy wàllu togg bi loolu tax daal liggéey bi yëpp daal mooy fexe ba nga xam ne duñ leen tere mais ñu utee utin bu mucc ayib boo xam ne dina sóoraale génération yeneen yi ñëw loolu daal mu am solo bañ a yàq daal jëfandikoo mais bañ a yàq parce que yàlla aussi loolu yëpp ñun la ko defaral il faut ñu xam nañ koy jëfandikoo te fekk di ko yàq. alhamdulilah léegi bu ngeen sàmmee àll bi ngeen gis ki ñoo xam ne nag dañuy yàq àll bi bu ngeen leen jàppee la ngeen tege dool la ngeen di wax si ñoom. waaw li jiitu d'abord mooy àll yooyu nga xam ne dañ leen di sàmm du ñun ñoo koy sàmm mais dañuy créer ay organisation au niveau des villages dëkk yi nga xam ne àll bu ñu ñëw dañuy xool yan dëkk ñoo ko wër maanaam mun a toll fukki dëkk wala fukki dëkk juróom ñu créer ay comité de gestion maanaam ay kuréel yoo xam ne ñoom ñooy saytu àll bi kuréel yooyu nag la ñuy dénk àll bi parce que kuréel yooyu parce que dañuy wax ne tey ku nar a dem dugg ci àll bi ki dëkk yi ngay jaar parce que mënoo dem rek dugg ci àll bi da jaaroo ci dëkk bi dëkk yooyu nag ñoom ñooy saytu àll bi booy dugg ci dañ lay xamal lan lañ fiy tere ak lañ fiy bàyyi heure boo respecté duñ la wax dara mais boo defee li nga xam ne naka su noonu ñoom ñoo lay boole ak eaux et forêt ñëw def jàpp la donc noonu la ñuy liggéey ak ñoom donc ñoom daal vraiment seen liggéey yëpp mooy danañ la sensibiliser nag maanaam kuréel yooyu nga xam ne moom lañ tekki dëkk yi boo ñëwee foofu bëgg a def dara danañ la waxtaan ak yow dinañ la yee dinañ la xamal luñ fi bañ ak luy règlement yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk
boo jàddee lu dul boo jàddee yoon nag ñoom duñ la def dara, dañ lay boole directement ak eaux et forêts ñëw jëflante ak yow. buñ la jàppee nag am na ay amende yu bari, parce que man jàpp nañ fekkee naa kuñ jàpp sama kanam Gosaas ay béy la yoroon doon dagg ay kàdd, mais ñaari béyam yooyu coûté nañ ko 100 000 francs, parce que bañ ko taxé fay na ñaar fukki junni ci te xam naa ñaari béy yi bu ko jaaree mënut a am ñaar fukki junni. pour wan rek nit ñi am na vraiment ay eaux et forêts, am na ay taxes yoo xam ne nit ñi nañ ko moytu, ay taxes yu cher la yoo xam ne dafa métti lool askan bi. loolu yëpp nag pour dimbale nit ñi bu ñu yàq garab yi, parce que bu ñu ko yàqee rek génération yi ñëw maanaam yeneen suñu doom yi, parce que dañuy wax àll toujours ndénkaane la, ñun dañ ñu koo dénk suñu maam suñu maam ñoo ñu ko dénk suñu papa. donc bañ demee aussi ñun non ni ñu ko dénk ñun suñuy sët lañ, suñuy sët ñoom ñooñu dénk garab yi àll yi. donc sët yooyu buñ fi ñëw war nañ fekk garab, parce que ñun dañ fi fekk ay garab. soo xoolee ñun ñu fi nekk yëpp jëmbatuñ fi, mais garab yi ñuy jëfandikoo muy buy yi muy daxaar yi muy loolu yëpp ay suñu papa yi ñoo ko fi jëmbatoon, ñu ñëw jëfandikoo ko. ñu nit normalement bu ñuy dem war nañ fi bàyyil suñuy sët li nga xam ne buñ fi ñëwee dañ fi fekk dara, mais bu dee dañoo ñëw rek jëfandikoo dem suñu yoon, su sët yi ñëwee dinañu blâmer bu baax a baax. moo tax toujours très souvent nit ñi dañuy bugg ay garab yoo xam ne soo xoolee si demande yi sax dañ lay laaj ay garab yoo xam ne dañoo bëgg mu judd léegi màgg léegi ñu mën ko jëfandikoo léegi. soo leen waxee jëmbal leen ay garab guy ñu ne guy du ma ko fekkee du ma ko fekkee lañ lay wax, alors que guy soo ko fekkeewul yaa ngi jëfandikoo guy yoo xam ne yaa ko jëmbat keneen moo ko jëmbatoon. moo tax yooyu yëpp dafa jar a sóoraale, mais yooyu yëpp lu koy saafara nag mooy sensibilisation, formation, conscientisation askan bi. waaw garab yoo ngeen di jëmbat ban garab moo gën a gaaw a jóg? waaw am na garab yi ñuy wax garabu xottu butéel, wala garab yi ñuy wax leucéna, ay xeetu garab la yoo xam ne leucéna moom pour jur yi la, dañ koy jox jur yi pour ñu koy lekk, mais matt mi aussi gaaw na dañ koy defee matt. xottu butéel nag moom moo gën a gaaw ci garab yi, parce que garab la yoo xam ne boo defee ñaari at ñetti at rek mën nga ko jëfandikoo ba juróom-benn at. mais nag inconvénient bi mooy gëstooguñ ko nag gëstu bu jaar yoon, mais dañoo ne dafay pomper la nappe, parce que ni muy naanee ndoxu nappe bi dafa gaaw, moo tax muy gaaw a màgg, parce que moom dafa am possibilité, am na ay reen yoo xam ne mën nañ jëm bu juróom fukki mètre di jëli ndox. donc moo tax garab bu leen jege boo kéeroo ñu sànk la. donc moo tax garab yooyu nag ñoo gën a gaaw a màgg, mais nag conseil wuñ ko fu nekk. moo tax ñun soo xoolee Fatick fi ñu koy def mooy ci tan yi nga xam ne dara mënatu faa sax, ñoom mun nañ dund ci tan bi. léegi bu ñu dundee ci tan bi moom au moins dinañ mën a protéger place boobu, mais aussi dinañ mën a valoriser place boobu. mais boo ko defee ci biir tool yi rek mun na indi jafe-jafe tool yi, moo tax dañ leen koy déconseiller toujours. encore dañuy gis garab yi bu ko jëmbatee reen yi dañuy dem ba bëtt néeg yi. loolu tamit la ñu si wax. waaw moo tax dañuy wax ne balaa ngay jëmbat garab dafa am mbir moo xam ne war nga ko gëstu ba pare. li nga war njëkk a gëstu moom mooy place bi nga koy jëmbat est-ce que yaakaaroo ne war nañ mën a def dara fi ak ñaari at wala ñetti at. maanaam tey nga bëgg a jëmbat benn place boo xam ne wóor na la fii ak juróomi at dañ fi tabax classe wala dañ fi tabax bâtiment yow am nga terrain nga ne damay jëmbat garab nga ñëw ci terrain ba fu la neex rek nga jëmbat fa garab, xamoo fan nga war a placer bâtiment ak fu war a placer bâtiment. fi nga yaakaar war nga fa placer bâtiment war a fa jëmbat garab, parce que boo fa jëfee wala bu ko jegee tamit dina ko yàq, parce que reen yi dañuy dem. loolu tax dañuy conseiller toujours ci yenn place yi da ngay xool xeetu garab yi, parce que garab yi dañoo bari façon. am na garab yoo xam ne dañuy am les racines pivotantes, maanaam ay reen yoo xam ne ci suuf lañ jëm. am na yoo xam ne dañuy am racine traçante, dañuy tas rek, ñoom dañuy dugg ci suuf si rek dañuy taal. am na yoo xam ne dañuy am ñaar yëpp mix, yi dañuy dugg yi dañuy tasaaroo. moo tax boo nekkee ci yenn kër yi mel noonu li ñuy conseillé moom nga def ay garab yoo xam ne dañoo ay racines pivotantes yoo xam ne seen reen ci suuf la jëm, mais duñu tas ci bâtiment bi. donc loolu aussi yooyu yëpp ay jàngat la booy jëmbat garab nga mun ko sóoraale bu baax a baax. mais daal li gën daal mooy booy jëmbat aussi nga xool fi ngay jëmbat est-ce que waroo fi tabax bâtiment wala jegewu bâtiment bu baax a baax. léegi nan la nga koy xamee. waaw am na xeetu garab comme ay garabu limon, xam nga garab yooyu du garab yoo xam ne dafay jël racine yu bëri. mais boo jëlee garabu mango nga bëgg ko def ci kër nii ci biir kër fu am ay bâtiment moom day percer. garabu xay boo ko buggee def day percer. donc ay garab la yoo xam ne dañuy seen reen day yaatu day rëy, donc yooyu boo ko defee mun na sonal bâtiment yi bu baax a baax. yooyu peut-être mun nañ ko def ci ay mbedd ay yooyu wala ay tool, parce que garab yooyu yëpp garabu tool la. wala nga am ay xeetu garab mango yoo xam ne ay garab parce que am na xeetu mango yoo xam ne ay garab yu ndaw lay doon. ay xeetu garab la yoo xam ne ay garab yu ndaw lay doon duñu rëy comme ni ñuy waxee wala balaa ñuy rëy dina fekk am nañ ay ñaar fukki at ak lu tegal. donc yooyu aussi mun nga ko utiliser,
mais daal li ñu conseillé mooy nga wut ay garab yem comme ay garab goyave ay garabu limon ay garabu kii ci biir kër donc loolu c'est ça l'idéal quoi. léegi nag yan garab moo gën a am ker. waaw garab yi am ker nag moom bari na parce que dóobaale bii nit ñi di def nii am na ker moom bant la rek boo ko sampee mun na dem mais moom mooy inconvénient moom mooy reenam du dem fu sori maanaam reenam bu dem fu sori mooy bu ngelaw ñëwee mun na ko daaneel donc loolu mooy inconvénient mais moom keram neex na lool. am na yeneen garab aussi yoo xam ne comme bu ñuy wax bombardier boobu aussi dafay joxe ker bu neex moom mooy daa bëri na ci dëkk yi terminalia aussi mooy mantali bi ñuy wax bu aussi dafay joxe ker mais nag très souvent nit ñi dañuy bugg ker mais duñ bugg salte waaw dañuy wax ne garab yi dafay salteel parce que garab bu nekk aussi loolu lay wax garab bu nekk am na ay melokaan am na garab yoo xam ne su jafe-jafe amee rek loolu tax su ma la waxee ne nit ak garab benn lañ am na garab yoo xam ne bu jafe-jafe amee rek da ngay gis ñu wàccee seen feuille seen xob yëpp la ñuy wàccee parce que tey boo amee sa kër nga doon dundal fukki nit ci 2 kilo ceeb nga dem ba amatoo 2 kilo ceeb lenn moo mun a nekk il faut nga wàññi ñenn de il faut nga wax ñenn ñi ne ñu dem tukki wala ñu ut fenn fu ñu waaye 2 kilo ceeb yi amatoo ko yow liibar nga am léegi liibar yéen fukki nit yi mënatu leen ko dundee il faut ñeneen ñi génn dem uti nañu donc wala yeneen pexe maanaam nga defar leneen loo xam ne dina mën a fexe mën a yor fi fukki nit ñi garab gi aussi c'est la même chose bu demee ba xam ne noor gi ñëw na mënatul dundee li nga xam ne moom lañ ko doon loolu moom la doon am ci nawet bi li muy def moom mooy wàccee feuilles yi xob yëpp lay wàccee moom mooy indi garab yi wàccee seen xob yi ñu foog ne dañoo dee fekk deewuñu donc résilience la système la boo xam système de résilience moo leen permettre ñu mën a dund nga xam ne dund mucc ayib mais bu nawet bi ñëwaatee da ngay gis seen xob yi ñëwaat donc loolu xeet bu leen yàlla kii melokaan bu leen yàlla dimbalee la ba nga xam ne dinañ mën a dund ak jafe-jafe àdduna bi yëpp parce que buñ fàtte ne nag dañoo nekk jamono ju doy waar lu ñuy wax le phénomène changement climatique maanaam changement jaww ji gis nañ ne àdduna bi fu mu toll nii dafa soppiku bu baax a baax soppiku bi nag loolu yëpp jafe-jafe yi ko indi bokk na ci ñàkkum garab yi parce que tey garab moom moo doon dañuy wax ne en plus de son rôle de ñu produire de l'oxygène mais moom da doon denc li nga xam ne mooy gaz yi tey gaz yi dañ usines yeeg machines yi di sànni yëpp oto yi di sànni yëpp garab yi ñooy capter gaz yooyu ba gaz yi duñ yekk ci couche d'ozone bi maanaam am na benn kiiraay bu yàlla def ci diggante asamaan si ak doomu aadama yi ba jant bi du mën a yegg si ñun jant bi fekkoon ne kiiraay boobu neew fi rek jant boobu yeggee si ñun daf ñuy sonal donc loolu la ñuy wax couche d'ozone léegi nag dañoo gis ne gaz yi ñuy sànni ni day dem ba xaw a yàq couche d'ozone bi te bu yàqee couche d'ozone bi moom mooy day permettre naaj bi léegi mun a yegsi si ñun te bu yegsee ci ñun am na intensité bi muy ñëwee si ñun dootuñ mën a dund bu mucc ayib moo tax nag très souvent dañuy conseiller nit ñi aussi ñu wàññi gaz yi mais aussi jëmbati ay garab yu baree parce que bu ñuy jëmbatee garab dina mën a wàññi gaz yooyu baax a baax parce que gaz yooyu baaxul si ñun non seulement baaxul si ñun mais baaxul ci suñu nekkin parce que suñu nekkin soo gisee jafe-jafe xamatoo ban période mooy taw xamatoo kañ lay taw yi taxaw léegi xam nga bu njëkk bu boo defoon kii rek ñu ne mois de août dugub ñor na léegi xoolal tey ji ba tey ji am na ñoo xam ne seen gerte fleuragul sax moo lay won na kon changement am na comme changement am na nag il faut ñu fexe ànd ak jamono maanaam résilience boobu ma lay wax ci garab yi nga xam ne bu jafe-jafe amee ñu bàyyi seen xob mais ñu nit bu jafe-jafe amee war nañ ut pexe yoo xam ne dinañ mën a dund ci àdduna bi te fekk duñ am xat-xat. waaw léegi su fekkee may ngeen garab bi da ngeen ànd ak ñoom ngeen dimbal leen nañu jëmbatee wala ngeen ko bàyyi rek ñu ànd ak ñoom jël ko rek def leen neex. waaw y a deux façons am nañ danañ la mën a may garab topp la aussi gunge la techniquement nañ koy defee mais très souvent ñun ñu doon def moom moo doon ci communes yi dañ doon organiser li ñuy wax des rencontres yoo xam ne dinañ ut ay relais maanaam former ay nit yoo xam ne ñoom ñooy mujj dem ci askan bi di def ak ñoom di leen won nu ñuy jëmbatee former ay relais yi nga xam ne suñu demee jàngal leen technique nan la ñuy def plantation ñooñu ñooy dem won askan bi parce que ñun comme bëriwuñu mënuñu am doole bu ñu demee ci dëkk bu nekk pour won leen ni ñuy jëmbatee mais bu ñu amee ay relais rek relais yooyu ñooy dem di won gars yi ni ñuy jëmbatee parce que nit ki li muy def aussi bu ko xamul dafa indi jafe-jafe moo tax c'est important nga jàngal leen loolu aussi ba nga xam ne dañu mën a def affaire bi defin bu mucc ayib. léegi bu leen joxee ñu dem jëmbat ba pare ngeen dem ci ñoom da ngeen di xool lu ñu koy defee ba pare wala da ngeen rek bàyyi rek dem sa ñoon. non bu ñu leen jàngalee pare ñoom mun nañ dem defal seen bopp parce que dañuy def ay émissions yu mel nii
ci télé yi wala YouTube wala defal dañuy def émission pour jàngal nit ñi lañ jëmbatee garab former nit ñi aussi comme ni ñu ko waxee collectivités yi ñu former leen les élus aussi ñu former leen parce que dëkk boo dem tey am na conseiller ñooñu dañ leen di former wan leen nan la ñuy jëmbatee garab suñu xamee technique bi rek après ñoom dañ koy réussir rapidement damay joxe toujours benn exemple collectivité yi mooy la commune de Soum gis nañ ne résultat yi ñuy def ci reboisement parce que ñoom dañoo respecter règle bi ñu leen wax li nga xam ne moom lañ leen jàngal noonu lañ koy defee point par point moo tax tey li ñu jëmbat su amee lu dee benn wala ñaar lay doon soo leen joxee junni garab boo xoolee li ciy dee du mot téeméer te loolu lu jafe la ci reboisement donc dañuy am ay taux yoo xam ne day dem ba 80 ba 90%. donc loolu lu yombul la loolu nag li ko indi rek mooy nga respecté li nga xam ne moom lañ la wax donc parce que garab boo respecté li ñu la wax rek mun nga réussir. beneen bi mooy garab yi ngeen di maye dafa am fu ñu koy denc wala dafa ñëw rek ngeen garab yi ngeen di joxe di maye. garab yooyu dafa am fu ñu ko denc yéen wala dafa am fu ñu koy jëli ji. waaw xam nga ñun depuis boobu ba léegi boo xoolee dañuy liggéey ak ñi nga xam ne ñu wax les pépiniéristes maanaam ñooñu seen liggéey yëpp moom mooy defar ay garab pépinière donc soo xoolee au niveau de Fatick bañ fay ñëw en 2010 bariwuñu woon dañ doon tulle si ñaar 5 6 mais tey jii boo xoolee lu toll si ñeent fukki pépiniéristes ak juróom ñu ngi leen taxawal tey ci région de Fatick ay pépinières privées lañu dañuy defar ay garab ñu ñëw jëndaat ko ci ñoom maanaam dañ leen di gunge ba ñu produire garab yooyu su ñëwee ñu jëndaat ko ci ñoom may ko askan bi donc noonu la ñuy liggéey ak askan bi donc loolu nag vraiment ñu ngi koy dimbal ñu ci remercier bu baax aussi ñi nga xam ne ñooy partenaires yi ñuy jàppale parce que du ñun ñoo ko mën a def mais partenaires yi ñoom ñu ngi ci jàppale gunge ñu ci ba ñu mën a réussir loolu yëpp donc loolu je pense que aussi la région Nouvelle-Aquitaine bokk na ci nga xam ne moo ñu jàppale moo ñu gunge ba nga xam ne vraiment mën a réussir loolu yëpp te ñu ngi woo aussi collectivité yëpp parce que loolu laa wax ma ne ñi nga xam ne ñooy mairie yëpp seen rôle tey nañu xam ne compétence bi ñu leen transféré lépp luy production de plan lu ñu leen dénk la mais da ngay dem ci mairie ñoom dañuy xaar Eaux et Forêts tour mu jox leen garab te dama leen di wax ne yéen a war a amal seen pépinière bopp mairie bu nekk war na am pépinière boppam di produire di jox askanam pour askanam mun a jëriñ mais loolu nag moom moo des ba léegi moo tax partenaires yi aussi dañuy ñëw di leen gunge rek ba ñu mun a am loolu nga xam ne parce que ñun suñu rôle mooy fexe ba li nga xam ne mooy seen compétence yi ñu leen dénk ñu mun a doxal wéyal ko loolu ko ARD loolu mooy rôle am gunge collectivités yi bañ mun a nga xam ne réussir li nga xam moom lañ leen dénk donc loolu daal vraiment yaakaar naa ñu ngi ciy conseiller collectivités yëpp vraiment ñu jàpp ci ñoom it parce que tey jii buñ ne réussir nañu reboisement c'est vrai état mu ngi def mais mu ngi koy xaaree ci collectivité territoriale. parce que li ngeen def nguur gi yëg na ko wala yëg ko. waaw nguur gi yëg na ko à travers le service des Eaux et Forêts parce que tey ki toogal état ci collectivité ci ni ñu ko wax ci région yi Eaux et Forêts la donc lépp looy def da ngay rendre Eaux et Forêts compte maanaam tey doo defee pare da ngay def sa rapport jox ko Eaux et Forêts jébbale ko ci kaw état xam ne vraiment ARD def na lii wala Proder def na lii wala programme bi def na lii donc contribution yooyu la ñuy def ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu aménagement ak ci wàllu reboisement donc loolu lépp loo fi def rek état munoo parce que ñun dañoo ñëw rek pour gunge état programme yi dañoo ñëw rek pour gunge état rek mais nekk luñ fi teen bopp mais dañ fi nekkal état dañuy jàppale ba léegi donc munoo def dara ci dëkk bi te état mu xama ko. parce que état bi mu ngi leen jox dara ak jumtukaay yi ngeen di xeexee loolu. waaw état daf ñuy gunge parce que avec le service toujours dafay gunge collectivité yi donc lépp lu ñuy def parce que mooy seen conseiller technique premier conseiller technique yi mooy collectivité yi mooy Eaux et Forêts yi moom mooy les services techniques nekkee wuñ fi du dimbale collectivité yi pour ñu mun a réussir li nga xam ne moom lañ leen dénk képp koo xam ne jublu na si ñoom rek mun na am li nga bëgg mais nag aussi boo leen waxul li nga xam ne moom nga soxla ñoom munuñ ko xam donc moo tax lépp loo xam ne aussi état pare na pour dimbale la ko il faut nga wone ne sa bëgg-bëgg la maanaam moom du tëb rek ne la defal mais daf lay bàyyi nga wax sa soxla yaay wax sa soxla yow en tant que maire yow yaa bëgg a wax ne ba nga jëmbat mën nga def li ñu gunge la à travers le service des Eaux et Forêts ñu gunge la ba nga mun a xam ne réussir nga li nga xam ne moom mooy sa mawat. léegi ban at ngeen tàmbali loolu. waaw mun nañ wax ne ci région de Fatick ñun commencé nañ depuis 2010 ba léegi à travers commencé nañ par conseil régional dem ci conseil départemental ñëw ci ARD ba tey ñu ngi ci liggéey bi mel noonu donc ba léegi liggéey boobu la ñuy liggéey donc je pense que 2010 lañ commencé fii Fatick mais man avant Fatick Kaolack lañ ma njëkkoon Kaolack laa njëkkoon nekk
depuis de 2002 ba 2010 laa jógee Kaolack door a dem Fatick donc bañ may yóbbu Fatick aussi Kaolack programme bi ma ne woon mooy GIZ bi dafa bëggoon yaatal liggéeyam ci biir région bi moo tax mu jël ma yóbbu ma Fatick au niveau du conseil régional pour ma yaatalal ko li nga xam ne mooy aménagement li mu doon def ci wàllu aménagement ci wàllu reboisement ci région de Fatick donc loolu moo yóbbu Fatick ba tey ji ma nekk doomu Fatick di liggéeyal waa Fatick. est-ce que kuréel bi am na ñu muy jël pour liggéey jox leen liggéey ñu liggéey. waaw dañuy jël lu bari kuréel dañuy jël donc dañuy jël ñuy liggéey mais di domaine ci ay domaines yu bari parce que dañuy wax ne comme ARD du liggéey rek ci wàllu environnement dafay liggéey ci yeneen domaine ci wàllu développement économique maanaam ci lépp loo xam ne day suqali doomu aadama daal ñoom ci loolu lañ nekk lépp loo xam ne aussi maanaam mairie yi collectivités yi soxla nañ ko ci wàllu ndimbal tëgg ay plan donc ooy for ñoom ñoo leen di dimbal aussi ci tëgg seeni plan seen outils yi nga xam ne moo leen di permettre ñu mën a liggéey parce que tey damay wax ne mairie boo gis aussi wala des conseils boo gis départemental boo gis dafa war a am li ñuy wax plan communal plan développement communal maanaam PDC donc document yooyu nag ci ngay tënk li nga bëgg a def ci juróomi at yi parce que nit aussi noonu la war a dundee quoi waroo tëb rek di wax ne su ma xëyee rek di laay def xool non da nga war a planifier li ngay def donc mairie aussi loolu foofu leen ARD di dimbali pour ñu élaborer seen outil de planification yooyu ñu mun a xam tey fii lañ bëgg a def déwén lii lañ bëgg a def fii lañ ko bëgg a def lii lañ ko bëgg a defee comme bi lañ ko bëgg a defee fii la ci ñii lañ ko yaakaar donc dañuy tëgg plan boobu ba nga xam ne bu ñu xëyee rek di bëgg a def day yomb si ñoom parce que at bu nekk xam nga lan nga bëgg a def donc loolu daal vraiment noonu la tëddee ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu liggéey bi nga xam ne war nañ ko liggéey ak ñoom. léegi liggéey boobu ngeen di liggéey ku bugg a dugg si liggéey bi da ngay am ay këyit wala dafa laaj ko jàng ak ko jàngul dafa laaj jigéen wala laaj góor wala yu mel noonu. waaw laaj na jàng moom parce que boo bëggee liggéey ci yenn kii état bi il faut nga am njàng tuuti donc laaj na jàng mais amul góor ak jigéen xajalewul góor ak jigéen mais aussi dañuy liggéey bu dee liggéey bi ngay liggéey askan bi nag moom laajul loolu comme comité yi ñuy teg en place comme pépinière yi si créé donc pépinière yi ñuy créé yooyu yëpp moom vraiment naka laaj xam-xam la rek sa technique bi nga jàng la rek mais jarul njàng yenn njàng yu sori donc moom xeet yëpp la ñuy liggéeyal quoi am na ñoo xam ne artisan lañ aussi ñuy defar gabion yi ngay protéger garab yi mais ñooy si artisan lañ mooy tëgg yi defar kii mooy artisan yi techniciens yi nga xam ne ñoom ñooy defar ay fourneau ñuy defar ay gabion donc ñooñu du jànguñu français mais jàng nañ seen métier donc ñooñu aussi dañuy liggéey ak ñoom ci li nga xam ne moom mooy cadre ARD bi. léegi yan xeet ngeen di liggéey. xeet liggéeykaay yi jumtukaay yi ngeen liggéeyee. xam nga gis naa leen ngeen di jaay ay fourne jàmbaar di jëmbal garab di dem si géej gi yu mel noonu. waaw dañuy liggéey xeetu liggéey yu bari xam nga développement moom dafa und lu bari soo ne développement rek fexe ba nit ki mun a soqaliku la soqaliku nag ci façon yu bari la ñii dañuy liggéey ci garab yi dañuy liggéey ci fourneau yi dañuy liggéey ci gabion yi dañuy liggéey ci énergie solaire maanaam panneau solaire yi dañuy liggéey ci donc xeetu liggéey yu bari la donc ñii dañuy liggéey ci géej gi même pêche bi sax napp bi sax dañ ciy liggéey donc yoxos yeeg yooyu yëpp ak mangrove bi donc lépp dañ ciy liggéey di gunge askan liite bi daal mooy fexe ba doomu aadama fi mu dëkk mu mun a suqalikoo ci dëkk bi mu dëkk maanaam mu dundee li nga xam ne moom la yor ci dëkkam donc buñ ko defee rek je pense que tey du jar sax rey tey soo déggee nit ñi di dem ci géej gi dem ci leneen rek fi ñu nekk moo doxul mais bu ñu fexee ba li nga xam ne moom lañ soxla mën nañ ko am seen gox rek yaakaar naa ne du jar ñu mun a dem ay géej ak leneen donc tey bu ñu demee Italie wala bu ñu demee Espagne ak yooyu yëpp dañ fay def mbéy rek lañ fay def donc ay witti ay raisin ak loolu la mais suñu fekkee ne condition yooyu def nañ ko fii yaakaar naa ne dootuñ jar ñoom ñuy def parce que loolu yëpp mun na fi am quoi li ñuy def fële mun nañ ko def fii donc il suffit rek ñu def ci moyens yi parce que mbéy moom yaakaar naa ne mbéy ak àll beeg sàmm bi donc amul lu ko gën a mun a dimbale askanam ba mu réussir donc loolu moom moo ci gën a gaaw mais bu ci état bi defoon yitteem dëgg-dëgg rek je pense que du am jafe-jafe pour ñu mun cee génne jeunesse bi yëpp quoi yaakaar naa nag ci tànk yooyu la état bi nekk fexe ba nga xam ne vraiment autosuffisance alimentaire na am fexe bi nga xam ne nit ñi mun a dundee li ñuy béyee nit ñi mun a aussi nañ mun a lépp luy soxla niñ ko mun a amee seen gox fekk lu ñu déplacé. waaw koo xam ne dafa leen bëgg a seet si fan lay jaar ba gis leen.
waaw ARD Fatick moom soriwul donc boo ñëwee Fatick rek nga laajte ARD Fatick rek dinañ la ko woon moo nekk ci booru pharmacie Rasoul wetu fële ni ñu ko waxati wetu préfecture bi donc moom moo fa nekk di liggéey ci wàllu gestion de ressources naturelles di liggéey forêt yi aussi di liggéey ak eaux et forêt di liggéey collectivités yi donc boo xoolee ñeent fukki collectivités yi nekk Fatick yëpp maanaam ñeent fukki mairie yi am foofu yëpp ñu ngi liggéey ak ñoom ñu ngi liggéey ak ñoom ci wàllu reboisement ci wàllu aménagement des forêts ci wàllu renforcement de capacité des collectivités des élus seen rôle ak seen responsabilité ci wàllu li nga xam ne mooy gestion de ressources naturelles seen rôle et responsabilité li nga xam ne mooy leen dénk maanaam li leen état dénk mooy ndomb tànk yi leen dénk dañ leen ci former sensibiliser leen si ba nga xam ne fu ñu dem dinañ mën a demal seen bopp ci loolu daal la ñu nekk boobu ba léegi ARD mu continuer di liggéey ci loolu ba léegi ko. est-ce que yéen a ngi woote nit ñi pour ñu wuy si leen. waaw dañuy woote tout le temps te nit ñi xam nañ ko région de Fatick moom amul kenn ku xamul lu ñuy def donc tey jii boo taxawee région de Fatick rek nga laaj li ñuy def rek ñun ñëpp xam nañ li collectivité li ARD di def au niveau de la région de Fatick te yaakaar naa ne aussi yeneen régions yi noonu la tëddee foofu aussi mais Fatick moom mën naa ko témoigner moom vraiment xam naa ne ñu ngi def liggéey. weltinama hen noon wonɓe fulɓe e ƴewɓe fulɓe kala ɗo gorko pullo woni kala ɗo debbo pullo woni weltinama ɗo ɗonno ko meeɗi tan ƴettete ko lekki haali ala hen ɗen fo yowat keddo haaleɓe ndi albarka Kaolack